ay taqal la fii ñu naan ay dañ koo taqal fii bande nu mu tudd ay brasa la ay brasa waaw ndax ba ñu loolu seena nit la loolu seena nit la mais yooyu dafa war a deñ gan di bañ loolu loolu xam fu mu jógee ak sëriñ si jaam yi loolu da noon takkal jaam maam yi moom laa tubaab bi nu ko imposé te li ma gën a métti man Sénégal wate boo demee tey wa Tëngéej wa Rio boo déggee ko ville Tëngéej benn nga dem Saint-Louis nga dem xool Saint-Louis entre nord sud nga dem xool Gorée yëpp sax la moo tax xool kër yooyu noonu la moo tax wa Sénégalais yi ñun amuñu fiitu sax dëkk si kër yi wala tabax wala peinture chaque année ay français ñooy ñëw génn seen appareil di vidéo kër gi ñun daal ay golo nañu jàppee bu ñu jaam ba léegi toogul la ñun ba léegi xoolal ñun ñooy jaamu tubaab bi wallaay wallaay tax gëm naa ne nag Bassirou Diomaye Faye mii ñu fal président bii ñu kii gëm naa ne yooyu noonu yëpp dina deñ te ñun moom suñu làmmañ lañ yor ñun moom lépp luñ maa la wax léegi lu naka sudul noonu dañuy gën a toog si télé yi dénoncer lépp ndax ñun ay porteurs de voix lañ waaw te ñun jeunesse bi lañ fi nekkal jeunesse bi lañ fi nekkal li jeunesse bi bëgg rek la ñuy doxan mais duñ fi nekk nag kenn duñu noot waaw di noot suñu ay doom il faut ñu yërëm jeunesse bi ñu dimbale xale yi fii boo yëpp ay jàmbaarloon Sénégal bu amul lu raar la wax dëgg yàlla quoi mais problème bi dandul fay wata ay sociétés yu bëri nga gis fii nii ay sociétés yu bëri nga gis fii nii billaahi wallaahi azim xoolal ña fay liggéey sax chaque fin de mois xool pour ñu fayal seen xaalis sax xool problème la mais da ngay mujj gedd da ngay mujj changé dem nekk dealer wala nga dem jaayi drogue wala nga dem géem yi mbaa nga gen si ji mbaa nga dem agressé yi tey nu li ñuy def ndax sawaay yooyu dafa war a deñ Sénégal c'est bizarre dafa métti dafa métti ay moo tax booy gisoo maanaam dëkk bu métti moo tax sax yenn booy di fépp di dugg si naka su dul noonu waaw loola billaahi waaw nun dimbale jeunesse Sénégal métti na trop waaw booy boo jàpp gaan man la sam waay na yóbbu convent chaque jour nga yeb ay oto nga yeb ay camion nit ne da nga leen di sànni si jeelu ñaay bi mais yooyu dafa ñaaw waaw dañ tool gars yi liggéey waaw dafa war a jeex quoi dafa war a jeex quoi loo gën a ñaaxaar rek booy yi nga xam ne ñoo am intention pour dem jaar si gaal yi ñoom loo leen di conseillé ndax loolu solution la wala du solution quoi gaal yi waaw gaal yi moom xam nga maanaam dëkk bee metti il faut que ñu tabaxal gars yi ay usines yoo xam te ni gars yi di mën a liggéey xam nga mooy loolu moom waaw état bi daal lañ ciy xaar état bi lañ ciy xaar mu ubbi ay sociétés yoo xam te nii pour jeunesse bi ñëpp mën a dem liggéey foofu billaahi mais léegi da ngay gis koo xam te ni gaan ubbi ay usines yoo xam te ni di tànn ñoo fay yóbbu xam nga yooyu naay sul mi ngi Sénégal wéta turam sax xam naa dinaa ko affiché foofu noonu mais usine boobu waaw mais xoolal ay Sénégalais ñoo fa nekkoon ne mais xoolal danoo dàq Sénégalais yi waaw mais jël ay Indien mais Sénégalais lan moo tax yëpp pël yaa ngi nii ñoom seen bopp ñoom ñoo gën a bëgg seen bopp wate pël sax laa gën a gëm sax yenn nit ñi bokk ñoom gëm nañu sax seen bopp ndax ñoom seen bokk nu ñu jëndee waaw mais tey wata Sénégal tey waaye yu ubbil fii benn restaurant wata dem si naar bi mu jaay leen hamburger naar yee koy defar wata Sénégal xam ñu lu ñu defar ñun xam lu ñuy créer ñun di ko jaay fii suñu réew wa café Touba wa fondé ay nambe thon fiiriir mais shawarma hamburger lekk bu baax dëgg-dëgg étranger ñoo ñëw lu mel ne ay Auchan wala ñeneen ak ñeneen ñoo ñëw ubbi seen société mais ñoom ñi nekk si dëkk bi borom alal yi ñoom seen mulim boobu noonu mais si fan lañ koy dugal si lapin yi wala si puune yi wala si jàgg ji man daal borom milliardaires yi laay wax milliardaires yi nga xam te ni seen alal maanaam duñ si dimbali nit maanaam nag gars yi di dimbali te xam ni milliard mënoo ko fee yor mais yow 10 000 problème dama leen laaj leen yow mus nga gis milliardaire wala gars yi séddoo noos yi mais yow imagine toi nan ngay yore ay milliards te yow mënoo see jàppale jeunesse booy dee gars yi di soirée gi sa xaalis na ni dem soirée jàpp si lapin yi fobeere milliardaires yi na ngeen yeewu te xam ne adduna bi jeex na seen milliards yi ngeen yor ngeen di génn xëpp ko si jeunesse bi jàppale jeunesse defal gars yi ay financement mais léegi da ngay gis koo xam léegi maanaam réew mi ku nekk bopp sa bopp gars yi bilaay dafa waar de métti na trop métti na ñëw toog si nguur gi sàcc say centaine de milliards waaw mais am naa yaakaar man sama wax dëgg yàlla bu yàlla tasu yaakaar affaire yi mën na changé waaw te li may gën a waxaat tamit damay ñëwaat si locataires yi quoi ak location yi maanaam ñii luyee kër yi ñeen yërëm sénégalais yi nanu yërëm sénégalais yi man dama dem ba mujj gi dee xool ko sa
dama gis ay sénégalais yoo xam sax nangootuñu loué sénégalais waaw mais la mooy ndeyu nga loué sa appartement ñu naan la ñaar ñu naan la ko la ñaar amee ñaata ngaak ñaari nit ay fanaan nag wata du ma loué couple maanaam gars yi dañuy tabax seen kër ay caga lan koy loué ay caga lan koy loué wala étranger yi wala ñeg yi te ñeg yi ñooy jaay ko du drogue yi ñeg yi ngay gis nii ñooy trafiquants yi kuy bon ñoo la gën a bon ñoom sont capables de tout location yi seer na torop nit ñaa ngi bëgg a dee Sénégalais yaa ngi bëgg a nëpp maanaam weer ak moromam rek 10 000 problème weer ak moromam comme 5 jours te léegi xoolal avance xool 3 mois la de nekkatul 2 mois de xool 3 mois boo ko amul doo am néeg li mooy Sénégal mais loolu dafa metti ay néeg Sénégal appartement yi néeg yi xoolal comme jeel y a pas de couloir y a rien ay moo tax ay production bi nga gis si roq beeg ay bidon mel na ñu nekk si kenn xamul Sénégal dafa war a changer dafa war a changer et puis tamit li may ñaanaat xoolal restaurant xool si clandestin yi temps yi passé maa ngi woon Saint-Louis moo am benn gaal gu fa teer maa ngi bëgg waa Saint-Louis te nii laa tiimi nii xoolal 29 personnes ay néew maa mu ngi di jàppale sax waa pompier yi maa ngi dégg nag benn gars naan dama doon saaga waa pompier non état laa doon waxal mais fa laa ko mën a jaarale ndax maa ngi dégg tous les soldats muy gendarme muy militaire muy policier tu vois dama leen di bëgg bu baax a baax mais ñoom ñoo fi nekkoon ñu xoññu ñoo fi nekkoon moo tax ñemewuñu sax wax ma gis na bàyyi nguuru Macky Sall da ngay wax ñu tëj la léegi nag loolu moo fi jeex réew mi xam fu toll nii ñu ñëpp lu sommes des policiers ni ko seen lu baax kumba am ndey kumba amul ndey yooyu noonu yooyu jeex na fi de ay jàpp nii rek ku la neex moo loolu yooyu maanaam bul bi dafa tourné waaw bul bi dafa tourné ba pare ñi nga xam te ne ñoo sàcc sunuy milliards ñooñu rek leen a war a teg si table ñu génne suñu xaalis mais xaalis boobu xaj na ci jeunesse bi gars yi li ñu sàcc moo bare li ñu sàcc si moo sàcc alalu sénégalais yëpp gaan loolu ñaata yoon ñu toog di ko wax te ba léegi nii doo dégg kenn maanaam doo si dégg kenn ma la sam waay yéey si yàbbi wala wax si ba mais sénégalais nag daan si jóg de ñoom ñëpp daan lañ mais loolu dafa yomb ñoom ñëpp daan lañ jàpp kenn par kenn ñu fay dafa yomb di sàcc yow da ngay jàpp yow benn gen yamba ngay tox ñu différé la mais ku sàcc ndayu ay milliards nag ay millions sàcc ba sàcc fu dara nekkul sàcc ay milliards sàcc këru jàmbur nangu këru jàmbur jaay ko doole mais lan mooy ndayu lii mais xoolal côté aéroport bi rek c'est bizarre ah caxatee alalu jeunesse bi yëpp sa papaay maire wala sa papaay boss ak lu ma neex laay def mais yooyu loolu moo ay loolu mooy genre toog muy dox ngay yoo ko muy dox Sénégal loolu moo fi war a jeex Baye Fall ay kumba am nday kumba amul nday ñun xoolal ñun même bu duy dee sax sunu ngor kenn du ko lekk te faalewul leen lu fay def nag mënu weng ñun ñu wax ko moomu leen nit ñi moomu leen ndayu adduna nag bàyyi xool xuuru kaña la loo doon dégg oui son excellence monsieur le président Macky Sall non adduna graw léegi son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ay Amadou Ba xam nga yooyu ay luur la xam nga millions yooyu ngeen jox ko puune yi jox ko handicapé yi la fa yaa ngi ci dëkk bi jëm leen surveiller Sénégalais yi ubbi ay société te ba yoo xam tabaski baa ngi nii di ñëw nit ñi dañu soxla mënin de nit ñi dañu soxla mënin maa ngi gis nag ñuy yëkkati ay place su jàmbur liggéey dafa am heure bu ñu war a liggéey da ngeen di bàyyi ba tabaski bi jot ngeen soogee fobeere dëkk bi daaneel yenn magasin yi ngeen bëgg daaneel mais heure bi ni ngi di liggéey nit ñi war a tabaski war a xottil seen papa seen yaay yow nga ñëw fekk ko xam ne mu ngi kantinam nga daaneel nday kantinam mais li mooy Sénégal ñun toppandoo nu France toppandoo nu Allemagne ñun nañu toppandoo ñun nañu xool ñun suñu doole lu mu attan ñu def ko. waaye ba pare réew mi sax maanaam réew Serigne Touba ba pare réew mi fii suñu maam yi dafa am lu ñu fi ñaan ay maam El Hadj Malick xam nga ay Boukounta Ndiassane Serigne Touba xam nga ay mag ñu baax ñoo xam te ne jaar ci réew mi am lu ñu ñaan ci réew mi tey jii ñu ñëw gaan topp Touba bi xam nga waaw xam nga rek topp formation yi ma la sama waay dugal nji xam nga mais gis nga temps yi mais am na yoo xam mais gis nga temps yi jaay ko du puub yi te góor jigéen yi xam nga yàlla alag na dëkk lëmm ndax góor jigéen yàlla alag na doomu yenent ndax góor jigéen yàlla alag na jabaru yenent ndax góor jigéen man mën naa taa ko lépp suuf jaay ko du puub yow jaayoo spaghetti jaayoo këriñ jaayoo mango jaayoo ndayu jaayoo sax ñebbe jaayoo bon jaayoo waayen ngay jaay puub maanaam dugal sa kurso génn ay kunto
dugal sa awra génn ay day cambay ba pare ëpp làmmi mais kanaara góor jigéen mais ñun nag ñun ba fii moomuñu kenn quoi boo neexee nag bàyyi nga dem Europe na quoi di bonde foofu moom gaaw mais fii Sénégal góor jigéen naan fii nii non nëbb ko. yooyu moom rafetul quoi. maanaam adduna du yàgg mukk ba ñu légaliser fi jaay ko du puub. képp kii góor jigéen si boppam. yàlla na la yàlla rey. loolu moom yow balaa ngaa de yàlla sa koy bi tege ne. loolu moom gëm naa ne président moom dina si jël ay mesures yu doy waar. ay kanaar. waaw tey jii Ousmane Sonko xam nga mooy loolu gis nañ lu liggéeyee fan yii rek génn fi ne tolloore xaw ma ku nekk génn di ko ŋàññ. te ndeysaan kooku mooy loolu. yooyu yëpp ay yàq der la. Sonko li mu lay wax dafa Sonko xam la la wax dafa ne leen dëkk bu nekk ak réalité am ñoom seen projet boobu ñoom. mais gars yi manipulé ñooy kii. ñooñu xam nga xelu Sénégalais mooy ñi bëggoon am poste te amuñu ndayu poste ñi bëggoon am poste xool si gouvernement bi ñooñu ñooy salteel. mais mënuñu salteel Sénégalais yi nit ku baax la Ousmane Sonko moom fii. mais gis nga Diomaye bi mu demee Touba bi mu def tànk neel def lu xoola lu Sénégalais xoola lu fa parce que lu président musul def lu président xool dugg si jàkk du julli di yëkkati sëñ bi di ko jàppale di ko bàyyi xel maanaam moom xam na ni nit la moom xam na ni mooy suñu président mais xam na ni jaamu yàlla la. mais nag du ma la nëbbu de. Sénégalais yi gëmul Ousmane Sonko ak ñi xam ne ñoo doon topp Ousmane Sonko. dafa am gars yi dañ leen a manipuler si benn affaire. dafa am ñu siy manipuler. te gars yi dañoo war a yeewoo xam ne ba tey ay gars yi ñu ngi manipuler gars yi. di jéem a yàq deru Ousmane Sonko naan Ousmane Sonko dafay kii góor jigéen mais yow loolu ku la ko waxoon ni nga ko gëm. barke alxuraan kay mbaa loolu ku la ko moom moo ko njëkk sax xeex. ñi nga xam te ne nag maanaam dafa am ay ñoo xam dañuy manipuler. manipuler jeunesse bi di manipuler ñi nga xam te ni Ousmane Sonko rek lañ gëm. Ousmane Sonko nit ku baax la Ousmane Sonko alxuraan moo nekk si dënnam. waaw day jàng de mais gars yi manipuler bi lañ war a gars yi ñoo war a yeew bàyyi ñu di déglu ñi nga xam te ne ñoo nekk si réseau yi di leen manipuler. yow ñi fi jot a jaar nii sunu président yi fi jot a jaar. waaw mos nga si dégg kenn mu tëri benn aaya bu leer. mu tëri benn laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. ay wadduxaa yu dëpp lañ ciy wax ay alam nasara yoo xam ne ni kenn xamul li ñuy wax si ay alam nasara xam nga di juutal ay alam nasara. xam nga xul uuxiye bu mat sax kenn mënu ko see. non te xool Ousmane Sonko. waaw billaay dala koy Ousmane Sonko da nga koy déglu rek ñun man yow xam nga ne yow alxuraan man xam naa ne alxuraan a ngi sa dënn man damaa jàng alxuraan mais Ousmane Sonko bu waxee alxuraan nga xam ne kii ndeysaan kii alxuraan rek a nekk si dënn mais da ngay gis koo xam te sax ñëw di manipuler xam di jaxase Sénégalais yi. temps yi am na benn sëriñ bu génnoon di ko wax ñaaw waaw ba nu jàpp ko xam nga li gën a bon man mënu ma gëm nga nekk sëriñ ba pare di jàngale di dépassé parce que sharia dafa ne xeftu lisaanihi min al fahshaai wal kalaami at fabiqi nit dafa mot ni ko làmminam wate min al fahshaai waxtu ñaaw wal kalaami fabiqi wax ju bon wañ taa si muslim di gëdd julit wañ taati di ko doyadil wa taafi di ko ragaloo fii xayri xaq shay loo xam ne yoonu sharia nekku si ñu ngi julli de te billahi mënoon na la tey taxiyatullahi ba mu jeex taxiyatullahi zakatullahi tayibat salawatullahi ba mu jeex te chaque fois nit xool ponkal moo romb naan ni kursam te xoolal te buy wéet di wuri lapin càgga rek moo leen bëgg ñoo gën a bëgg a taat daayira bi buy tas ñuy xool ku ñu fobeere waaye ñoom bu ñu sonal bàyyi nanu nekk ay nit ñoom na xool ñun nañu tëgg ay bandi ñun ñun ñooy bandi ndax ñoo ñàng ñooy nii ñoom ñoo yiw maanaam boo nekkee ñooy doom waay yow boo nekkee wax ko du dëgg di maanaam ngay tegu si cadre dëgg di wax dëgg gars yi ñoom maanaam ñoom xam nga lan lañ bëgg koo xam te ni nañuy wax ñoom li leen neex rek te réew mi nag moo nekk réew boo xam te ni xam nga réew mi dina defaru dina changé. yow xoolal temps bi li ma jaaxal temps bi rarement ngay seen xool jigéen buy galère nant yi xoolal ba fay rek ay galère parce que chege yi ñoom ñoo wutal gel yi apparemment yow changé benn daanu 20 000 mais gis nga fi bàyyi su kii su nguuru Macky Sall bi ak bi ñu ji Sonko xam ne noonu Sonko moo def nii Adji Sarr ba mais Aïssatou Diop Fall nag ba mu ku ko juutal ñoom dana gis dëgg pare ni xoolal ni nena ngi nii wala ni puuba ngi nii. affaire yi daal doy na waar waaw affaire yi doy na waar te gëm naa ni Sénégal nag dina changé. doy na waar gëm naa ni Sénégal dina changé ndax xam nga waaw wax ko du dëgg yi ba léegi ñu ngi wax dëgg. waaw te ñun dañoo bokk ci réew mi nekk ay porte de voix yoo xam te ne gars yi dañ ñuy déglu. waaw kon nag ki ñu koo xam te ne nag dañ koy déglu xam nga. waaw mooy loolu. waaw fii amul naxante. waaw dafa leer amul naxante xam nga. waaw nag gars yi di
bañ a déglu gars yi nga xam ne dañuy nekk si kii bi di mën nan leen bàyyi ñu job quoi nañ leen bàyyi ñu nan leen bàyyi ñu liggéey fii sabilillah wax gi dafa bare non dafa neex ba neex mais dafa am ñëw soof dafa am ñoo xam ne dañu soof yow mënoo jël nit même pas 1 mois sax nga commencé naan non nii Sénégal mënuñu liggéey di xool problème yëpp ñii dañuy am yàlla mooy séddale ñii kii day am kii du am yàlla mooy ay xéwalam yor ay terangaam yor nguuram ku ko neex la koy jox waaw xam naa ni dañuy waajal tëj émission bi sa dernier mot li ngay gën a jàllale ak looy ñaax Sénégal yi waaw ak loo bëgg a jàllale tamit. waaw li may jàllal rek muy maanaam Sénégal nañ xam ne réew mi dëkk Serigne Touba la xam nga dëkk maam El Hadj Malick la xam nga waaw nañuy dox geste bu naaj rek xam nga jël affaire kumba am ndey kumba amul yëpp dem teg ko le dañ jàppale jeunesse bi waaw nañ jàppale jeunesse bi bu baax a baax a baax lenn nag laay wax waaw man damaa am combat waaw mooy loolu la sa combat kañ la. rang muy le 30 juin. Ama Baldé Gris Bordeaux. rang muy le 30 juin. spécial bi. waaw combat bu Siteu. di wax ne na ma ñëpp autorités yi nañ ma dooleel. waaw incha allah rabi incha allah. incha allah ci mel ni président parcelle bi Go Faye. Go Faye waaw mu réaction nit ku baax la. xam nga moom mu ngi ba parcelle di fa def. ñaanal yàlla tamit suma papa As Ndaw Ndukumaan. maa ngi koy woo ci combat bu baax di ci woo tamit Mouhamed DG bi maa ngi koy sant bu baax a baax. te borom lu xew bi TV ndeysaan mu nekk site boo xamante ne nii xam nga waaw c'est la première fois sax ma ñëw fi di wax si site bi te gëm naa ne site bii nag ñëpp xam ne bis ni ki tey rek suñu site la waaw te dañ ko taal mu jëm ci kaw gars yi abonné lu xew moom bii moom wa sa télé la moom quoi non bii sama télé la foo ko soxlaa rek ak lu mën a am incha allah moom dina assisté ñëw dëgg la te na nga xam say combat ak ndeysaan say lépp daan si jàpp si kàttan yàlla quoi affaire yi bu baax ndeysaan waaw di bëggee gars yëpp daal di bëggee daal diaspora bi xam nga waaw di nuyu diaspora bi ñëpp nag waaw di la bëggee tamit yow 10 000 waaw surtout ku baax nga te xam nga waaw surtout diaspora bi waaw ndeysaan ñun xam nga Sénégal fii Afrique dafa metti chaque fois nga nekk di ko te diaspora bi ngay gis nii su fekkee daal bu naaj la yàlla xam ne diaspora bi ñoo ñu koy jox fekkee yëri bu mool ñoo ñu koy jox fekkee ria wester te diaspora bi ñoo ngi jox mais kon dañ leen di ñaanal yàlla et puis état bi di surveiller diaspora bi maanaam këyit yi ñu am ay këyit te ku si passeport am jeex na dem def déclaration ñu taxaw si moom ndax ñu mënuñu gëm nekk ay Sénégal ba pare dem ay dëkk ñu ni ñàkkal fayda ñun ay Sénégal ñun xiifuñu sonn te kuy réew ñoo la gën a réew maa ngi nuyu diaspora bi yëpp ba pare tamit xam nga sànq ñu ngi doon wax si affaire gaale boo gisee tamit gars yi di maanaam di jël kii di maanaam di jaar ci gaale gars yi dañoo yàgg a monter seen i dossier di dem gars yi di leen rejeté mais rejeté yi dafa bëri. yow ambassade bi rek foo déposé dem ñu rejeté la. ambassade bi rek amul woon ci réew mi. ambassade bi rek ambassade xool Sénégal rek fii déposé visa. waaw mais sama ñetti 65 ñu foofu